sëñ Fall maa ngi lay ziar di rafetlu ànd beeg RFM. jërëjëf xam naa ni c'est une bonne idée ñu def bay vitré sa digganteeg invité yi. tey soxna si moom xam naa ne li ñu wax jamonoy gajj yaa ngi fàttaliku. waaw gajj waaw dëgg yàlla mandarga. Babacar Fall mbokk yi ñu ngi leen di nuyu rafetlu bu baax seen ànd saa su ne ak ñun rajo Futurs Médias xibaar yi bu neex bokk na ca dose yu njëkk yu ñàkk mi ñeel xeex ak coronavirus Sénégal dina jot ci ay première dose am bu ngoone. ñaari téeméeri junni dose la yoo xamante ni njëg la ñaari milliards yu tegal kon dina teer si ci kanam ci aéroport international Blaise Diagne wàllu xibaar bokk na ca muri kiraay député Ousmane Sonko assemblée nationale woote na cam ndaje munu yaatal ca penc ma di plénière àllarba tey jile ngir kon valider commission ad hoc bi nga xamante ni moo war a déglu Ousmane Sonko waxtaan yi ci huis clos di lu leen kenn lu rax lay doon ndax jàngoroy coronavirus. wàllu xibaar bokk na ci it li nga xamante ni mooy ndorteelu koor ak chrétien yi yu Sénégal it naka noonu diiram ñeent fukk ci fan fas nañ yéene gën a jàmm borom bi gën a sellal ñu ñaan rek lu nu ca ñaan borom bi nangul ko seeni njaboot nangul ko Sénégal ci mbooleem paroisse yi ci réew mi di jàngu yi nag wax ji benn la ay dogal ngir moytandiku gi ñeel coronavirus ci technique bi Abdoulaye Diop. xeex beeg mbas mi Sénégal 200 000 vaccins ñaari téeméeri junni ñàkk dina ko jotee ci laboratoire Sinopharm ba ca réewum Chine tey ci ngoon lañu ci jot bu tisbaare ca AIBD ci xibaar sax président Sall dina ca teew Amadou Sabax Ba. tey jii ci àllarba yi la Sénégal fas yéene jotloo bu njëkk toll ci ñaari téeméeri junniy vaccin bi nga xam ne mooy xeex jàngoro bi di coronavirus loolee nag Sénégal mi ngi ko amee ci société Sinopharm bi nekk ca Chine yooyu les vaccin gouvernement bu Sénégal fay na ci lu ëpp ñaari milliards suñuy koppar ngir jot ci waaye vaccin yooyu xaajul bay doy ci population boo xam ne toll na ci fukk ak juróom benn million naam sax suñu réew fas yéene naa jot yeneen vaccin yoo xam ne du ci fay dara mu jóge ci laboratoire britannique bi di AstraZeneca vaccin yooyu toll na ci million ak lu tekk mu jóge ci vague bu njëkk ci programme décaissement bu COVAX muy ab initiative globale boo xam ne organisation mondiale de la santé ànd ci Gavi Alliance vaccin ak coalition bi nga xam ne moo yëngu ci lépp li nga xam ne mooy innovation waajal ay épidémie fii ci Sénégal na comité bi ñu dénk wàllum vaccin Covid 19 te professeur Tandakha Dieye jiite ko xam nañ ne jël nañ matuwaay yëpp teg ci saytu xeetu vaccin yi nga xam ne proposé nañ leen ko ngir mën a wéral li nga xam ne mooy seen efficacité ci fàttali conseil des ministres bi weesu àllarba fukki fan ci weerum février bi ñu nekk njiitum réew mi président Macky Sall jox na ay digle gouvernement moom ngir ñu gën a ñoŋal lépp li nga xam ne mooy wàllu mobilisation ci ressources humaines ak li nga xam ne mooy koppar yi ngir rek ñu mën a xam ñen ñoo war a njëkk a bénéficier wu yooyu les vaccins te loolee yëpp nag bokk ci li nga xam ne mooy programme national de vaccination bi nga xam ne dinañ ko door balaa weerum février bii ñu nekk di dee. ñu jàpp Amadou Sabax ne Sénégal dina jot ci ay vaccin yu njëkk bu ngoone ci jamono yu ñenn ci askan wi ñoom booleeg naatable ci mbir yi daanu ñàkkoom déet moo waral ministre Oumar Gueye di porte-parole gouvernement bu Sénégal profité ci ngan ak ziar ak njaal gum doon amal ci turu gouvernement bu Sénégal ci turu njiitu réew mi ci diwaanu Saloum jamonoy kon denc ak Serigne Mansour Niass ngir sàkku ci kilifa diine yi Sénégal ñuy wax ak taalibe yi lépp ngir yombal ñàkku mi ñu déglu ko moom monsieur le ministre Oumar Gueye ak Ibrahima Diamé. président Macky Sall wax na ni lépp lu mu mën dina ko def ci biir Sénégal ngir xeex ak mbas rawatina ñàkk yi war a ñëw ñàkk yooyu day ñu ngi ñaan sëñ bi ngeen ñaan askan wi ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jublu pour ñàkk leen ñu mën leen ñàkk yooyu day mën na bokk ci li ñu mën a aar. mën na bokk ci li ñu mën a aar. fas yéene na. weer wu dee bii. fii ak weer bi dee bii ñëw incha allah. ñu tàmbale ko ci Sénégal. nga ñaanal ko. mu ne nag nga ñaanal ko. ngir mu am ndam. ci loolu. campagne beneen jëm ci ñàkk mi ngir jàngoroy pays gi waaye it ak lu jëm ci coronavirus ak waajal gi enseignants yi ñoom bu nu sañoon daal kilifa yi gën a ñoŋal li nga xamante ni mooy campagne beeg waajal gi ba moytul leen génn ak loraange kenn ci ñoom Abdou Fati mooy secrétaire général bu Sels Authentique ñu teewlu ko Pa Bes Diba. fièvre jaune bi ñëpp gis nañu ni commencé na dugg Sénégal te fu mu duggee booru Tambacounda Kédougou la duggee te gis nañu ni également PEV bi programme élargi de vaccination bi ñu ngi koy commencé dérouler te ñi nekk ci kanam mooy fajkat yi ak jàngalekat yi ci information beeg sensibilisation yi wante nag dañuy yëglu
bu ñu sacrifier jàngalekat yi parce que li xew tey Mako Kédougou jàngalekat yoo xam ni population yi dañu foone ñoom ñooy vacciner ñoom ñoo fi indi vaccin bi ba leen di saaga di leen agressé loolu mënatuñ ko nangu li xew Bandafassi infirmier yi ñëw xale yëpp daw yéeg ci montagne yi il faudrait que ñëpp jël seen responsabilité d'abord dem ci communauté bi xool imam yi xool chef religieux yi xool chef de village yi xool bajjanu gox yi waxtaan ak ñoom balaa ñuy ñëw ci école yi ba population yi foo ne ñun ay docteur lañu dañuy vacciner dañu agressé loolu nag wax dëgg yàlla il faut que mu dakk tey démb ci guddi Tivaouane ñaari enseignant Médina Dakar la ñu agressé sauvagement ay malfaiteurs yu duggoon ci dëkk bi semaine bi yëpp suñu benn xarit bi nekk Médina Yoro Fula disparaître na ba jàngalekat yi ñu ngi grève boobu ba tey Covid baa ngi fi lëmbee fi wax dëgg yàlla autorité yi war nañu taxaw sàmm yelleef ak enseignant yi sinon ñun on va prendre nos responsabilités loo xam ne dañu waroon nekk ay relais travailler si dañ si banque suñu loxo ak jël suñu responsabilité. ñoom jàngalekat yi nag seeni naataangoo yu fareek syndicat beneen du CUSEMS di amal tey grève ab ñaari fan li ko dalee tey jii kon 48 heures syndicat bi la ñu bëgg bokk na ca payuk ay ndàmpaay jëm ci examen yi waaye it fexe ba nguur gi di wàccoog ay diggéem. ñaari enseignant yu école kel ñunu daal di dal seen kaw ci département bu Tivaouane ña leen agressé xamagun ñunu waaye def nañ ak ñaawteef ba gaañ leen kenn ka sonn lool directeur l'école ba bu kel xam le ni def nañu plainte di clamé ci kanamu yoon ñu déglu ko moom mu maax Sila moo it premier adjoint au maire bu diwaan ga ñu teewlu ko soxna Aminata Dieng. li xew mooy li xew ci réew mi insécurité yi dégg ngeen ba yàgg ñu naan bande de malfaiteurs bi yor seen 4x4 di sonal réew mi di sonal nit ñi c'est la deuxième fois ñu ñëw kel ñëwee aussi ciblé wuñu enseignants yi ndax xal ñu enseignants yi gàdde wuñu xaalis bu leen di ciblé li ñu doon ciblé mooy dañuy seet ñi nga xam ne ñooy gàdde xaalis comme commerçant yi ñu leen attaqué la première fois bi ñu fi ñëwee poste kel lañ attaqué mais avec l'intervention de la gendarmerie ñu def échappé tey bi ñu ñëwee nag dañu dugg ci benn waay buy gàdde xaalis xamuñu fan la néegam ñu défoncé une porte fekk enseignant booba nekk mu résister ñu blessé ko vraiment ils l'ont blessé monsieur Thiam beneen enseignant bi biñ demee si moom ñu ne ko jox ñu caabi boutique bi mu leen man duma commerçant man jàngalekat la après ñu dóor ko benn yet peeru dàllam mais kenn def ciblé fi enseignant am na ñaari village la semaine dernière ko sàcc naan fa barki déebu juróom-ñeenti xar insécurité bi moo bari ci dans le monde rural. RFM juróom-ñetti waxtu tegal juróom-ñetti minutes. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. lu jëm ci muri kiraay ak député am déet bu Ousmane Sonko assemblée nationale woote na ci ndaje ci wàllu plénière dig yaatal ñeel penc ma ngir valider commission ad hoc bi nga xamante ni ak di junu génn la ñu ko taxawal ci wàllu li nga xamante ni mooy am ndajam tey mi nag jëm ci wàllu kon daganal gi ñeel boobu comité ad hoc ci huis clos lañ koy defee di lu leen kenn wala ñu bari dul rax ndax jàngoroy coronavirus. Coordonnateur Pastef département bu Ndakaaru Abbas Fall ak soxna administrateur bu parti bi Birame Souleye Diop ba tey ñu ngi ci loxoy takk der yi di garde à vue ci division investigation criminelle ñu fàttali ni ñu ngi leen jàpp ci kaw enquête bi ñeel manifesté yowoon 8 février 2021 ci Ndakaaru ngir ak njàppale ñeel Ousmane Sonko. ci mbiru Ousmane Sonko ba tey waa FRAPP ak France Dégage naka noonu ak Pastef ci lëngoo janook taskatu xibaar yi démb ñaawlu xoxalaate gi ak jàppe gi fu ne fas nañ yéene ñu ne daal di résister waneeg mbañ jaamarloo ak nguur gi fi ne ci wàllu woowee ñu gis ne wàllu kon nësaxal démocratie la Pape Balla Gueye teewoon na ci moomeem ndajeem taskatu xibaar yi. L'État du Sénégal est en train de faire une vraie chasse à l'homme. jàpp gi ñuy jàpp militangu parti Pastef yi saa su nekk doon na loo xamante ni ci seen gis-gis du lenn lu dul jëm leen a tiital jamono jile Abdou Samad Diokhane bokk ci parti Pastef nekk itam coordonnateur commune Fann Point E Amitié muy xamle ne jamono ji nag mbir yi mu ngi bëgg a ëpp te xamal nguur gi mu daal di xam luñ ko waxul. la ñuy wax yëpp saa su ne rek mu daanu si suuf ñu ne kon nag nañu yeneen pexe yooyu mooy jéem a intimider mooy xoñoñal ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti Pastef xoñoñal ñi nga xam ne li ñor réew mi moo leen ñor ndaxte la ñuy wax mooy ña tëggoon boobu pexe boobu ba tey ñu ngi fi kenn waxu leen foo leen ne loolu nag mooy wane ne ñoom dañoo teg seen tànk ngir wut ay pexe yu ñu jëlee yenn preuve yi nëbb ko ñu jël diversion
di saisir assemblée ci loo xam ne tegul ci lenn. ñu mer ba futu Pastef ak FRAPP France Dégage ñoom ñëpp ñu daal di joxante loxo ñoom nag fas yéene wu ñoo bàyyi mbir yi daal di sedd ñuy xam leen ne nag daañu xeex ngir fexe liberté daal di am ci biir réew mi. taxaw bi nag lépp loo xam ne réew mi yoon wi maye na ko muy constitution bi wax ne ku nekk ci ñun am nga droit mobiliser wu am nga droit résister am nga droit taxaw lan ngay xañ nga xeex ko ñun Pastef ak FRAPP taxaw nañ ci bés ni ki tey ngir doxalee noonu. taxawaay boobu nag nañ ko fas yéene def dañuy waxtaanee suñu biir la du lu ñuy wax waxu mbedd su jotee di ngeen ko gis yéen ñëpp incha allah. ay ndaw yu bokk ci Pastef ba tey ñu nekk ci loxoy DIC FRAPP France Dégage ak Pastef ñoom nag li ñuy laaj jamono ji mooy ñu daal leen di bàyyi bañ leen toppee dara ci nu mu gën a gaawee. Pabal jërëjëf ñu waxtaanee diine gi ak chrétien yeeg ndorteelu ko seen ak koor tey jile ci àllarba ji ñu duppee mercredi décembre diirëb ñeent fukk ci fan jamonoy tuub jaamu sunu borom waaye ci jamonoy coronavirus waral moytu gi kilifay jàngu bi digle ko nu ne reportage ci paroisse Saint-Paul bu Grand Yoff ak Haj Seydou Nourou Ba. tey mercredi décembre muy tàmbale kooru ñi di chrétien yi abbé Alphonse Biram Ndour moom mooy curé paroisse Saint-Jean bu Grand Yoff di fi nag wax tegtal yi ak yenn coppite yi ndax mbas mee ko waral. ba ca jiitu mooy saafanteeg li nga xamante ne tàmm nañ ko fu mu toll nii miin nañu ko yàgg na ndax tey boobu ba léegi ñu ngi koy dund ci jàngu yi. mooy dandalante bi nga xamante ne moo war ci diggante nit ñi nekk ci benn ñaanukaay bi. moom mooy li nga xamante ne mooy sol masque bi nga xamante takk masque bi nga xamante ni dinañu may ñu mën a ñàkk walante suñu biir mooy itamit di tocc moo li nga xamante ni mooy gel hydroalcoolique yi ak raxasu ci bërëb yi nga xamante ni moom lañ ko jagleel ci ñaanukaay yi bu weesoo loolu liñ ci yokk mooy. du rek loolu dina tam bokk ba tey ci li ñu amal mooy désinfecté maanaam raxas ba mu set wecc bërëbu ñaanukaay yi lépp nag jëm ci moytandiku mbas mi am yoon ca ña fay ñëw. daal di setal te itamit sellal bërëb yu ñaanukaay yi maanaam désinfection. fexe ba doomu jàngoro bu mu munti doon ñu mun ko génnee bu waa service d'hygiène jàllee wala bu service boo xamante ni mën nañu jàppale ci mun a setalu bërëb bi jàllee ngir def ko ñaareel gi mooy li ñuy ñaan suñuy labe yi ci biir paroisse yi moo di ñu gën a fësal gën a yaatal li nga xamante ne mooy ñaan yi. chrétien yi nag fas yéene delluwaat boole kook ay julli woor day jamono yu xóot lool seen digg ak seeni borom jublu ci nag jéggalu tuub ak dellu ci ki leen sàkk. jërëjëf Hadj Seydou Nourou ñu leen di ñaanal kooru jàmm rawatina chrétien yu groupe Futur Média Ligue des imams ak prédicateurs bu Sénégal bànqaas ba fare ci Bombay doon yeesal bureau bi ci wàllu woowu la imam yi xamle seen wàll ñoom it ci yàqu-yàqu yi ci penc mi ndax gis nañ ne am nag cooxe ci yar gi ñu waroon yar askan wi terewul gis nañ it ne nguur gi du faral ak wàllu contestation maanaam di bëgg daal kuy wax lu safaanoog na mu gisee ci yorinu penc mi Babacar Diouf ci Bombay. tëj gi ñu leen tëj tax na ba li nga xam ne moom lañ war a liggéey yépp ci askan bi duñu ko mën loolu yi la imaam yi di ñaawlu ba tax ñu yëkkati seen kàddu nee nañ nag ñoom bu jikko yi tolloo fii am na ci part de responsabilité. Imam Mohamed Mbaye vice-président de la Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal. imaam dañ koo xaw a jox rôle bu xaw a doy waar moom naam jiital allahu akbar asalaamaaleykum tuddal jiital néew bi loolu rek la ñu confiné liggéey imaam te nag liggéey imaam dafa dépassé loolu. damay wax ni imam lu mu bëgg a soppi ci société te xam wóorul mën na koo soppi waaw donc sax man damay incriminer sax imam yi de société bu yàqoo rek ñoo deful seen rôle ñoo xamul seen war ko ndax ñoom ñoo mën a façonner opinion publique donc suñu demee ba opinion publique bi échappé leen rek ñoom ñoo fàtte seen rôle moo tax nag ñu bëgg a ànd di fàttalante suñu bopp suñu rôle. imam yi ak ñi nga xam ne ñooy waxtaan ci wàllu diine ci Sénégal ne dañ leen a yéex a boole ci xeex bi ñuy xeex Covid-19. Covid bi li ci xaw a indi problème tuuti mooy gestion bi moo am faille mais suñ ci teeloon a impliqué imam yi maanaam message bi nit ñi dinañ ko gën a mën a jot l'islam dafa jàngal jullit nan lay comporté woo ci feebar bu ko xamee rek day xam ni moom jaamu yàlla la sax. loolu nag tax na ñuy ñaan nguur gi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo bànqaasoo ci ñoom ñu leen di teel a yëgal di leen dugal ci mbir mi te mu bañ am benn parparloo. xam ne dama koy joytu ci ñoom maanaam suñuy autorité réew dañuy toujours suñu bëggee dara dañuy wut imam bi nga xam ne da leen di waxal li ñu bëgg a dégg loolu nag dañoo ragal contradiction. imam ak waxtaankat yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal dañ doon renouveler seen bureau bi nga xamante ni moo leen toogal ci Bombay ñu fal ci imam Ibrahima Ly ak Elimane Sène ñu nekk ca bopp Bombay yi RFM Babacar Diouf wolof. jërëjëf Babacar xam naa ni il était en forme ñu del si Dakar waxtaane visite technique yi ak coono bi mu jural borom wote yi
rang yeeg rendez-vous yi wax dëgg yàlla métti na lool donte ministre bi ñu dénk wàll transport diggé woon na ak tan ci ubbi ci diwaan yi ay centre visite technique waaye ba sànq furaas daal di xideen lii fi ne daal mooy coonob neen la ngir borom wote yi ngir jot ci visite technique gi Aminata Dieng ci wàllu reportage. ci yoonu mariste bi tàmm nañoo gis ay oto yu bari rang ngir mën a def seen visite technique am na solo loolu pour dawalkatu oto yi waaye nag ñoom metti na torop ngir ñu def ko Mor Samb ñu fekk ko mu toog ci benn oto Ford mi ngi ñëw di def visite technique bi pour benn clientam moom mi ngi kaas jafe-jafe yi mu amoon ngir mën a am rendez-vous tey. woote bi dafa jafe nag moo gën a jafe pour ñu jël la rek parce que boo wootee serveur vocal la da ngay woote bu njëkk da nga daan woote rek ñu jël la man am naa taxi sama taxi rek bi ma koy wootee rendez-vous am naa une semaine di woote mais kenn jëluma ma ñàkk pratiquement 5000 crédits léegi particulier bi keroog tamit bi may wootee woote naa premier jour jotuma deuxième jour laay wootee di dog di jot. Tamboura moom mi ngi sëgg ci téléphone am nekk ci biir otom di xaar ngir mën a def visitam jafe woon na loolu ci moom ngir mu am rendez-vous am tey ñu waxoon ko pour mu ñëw foofu 2 waxtu ak genn wàll su jotee ci ngoon 4 waxtu mi ngi bëgg a jot te ba tey mi ngi ci rang bi moom mi la sax bi mooy bu njëkkam bi muy ñëw di def visite technique. amoon na ay jafe-jafe yu bari ngir am rendez-vous dama woote ay yoon sax lii dafa metti trop. Alioune Gueye moom mi ngi ci benn oto bu xonk vitre yi ñu tente ko moom mi ngi kaas rang bu metti bi ñu fi nekkee. boobu maa ngi fi depuis presque 3 heures moins le quart di xaar parce que j'ai rendez-vous à 5 heures moo tax ma teel a ñëw. waaye moom gudd na trop parce que comme rendez-vous 5 heures nga ñëw 3 heures moins le quart topp séran bi tamit loolu daa xaw metti quoi sérieusement. ñoom ñi leen ñuy laajte nag jafe-jafe yi ñuy jànkonteel suñu def visite technique kañ lay jeex waaye jamono ji ñu toll jëwriñ bi yor wàllu dem beeg dikk bi mi ngi dalal xel yi ndax nee na visite technique bi dinañ ko mën a amal léegi ci région yi nekk ci Sénégal yëpp. ñu ngi lay ziar sëñ Cheikh. di la fay Elhaj Assane. mbaa sa woto bi defar nga lépp laata visite gi. waaw defar naa ko de fu mu toll nii de fa laa jógee nii de sànq di yóbbu affaire yi ñu xool ba xam waaye la ma fa fekk ci oto moom. rang bi waaw metti na. est-ce que romb na rond-point Yarax. moom kay wutali Colobane. bismillah. waaw daal di ko door rek kii di Gianni Infantino moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu FIFA moom nag ñu koy xaarandi ni ki tey jii ci ngoon fii nii ci Ndakaar di tukki nemmeeku bu ñëwee nag moom njiitu FIFA dana daal di seq waxtaan ak njiitu réew mi di Macky Sall ak itam autorité gouvernementale ba jàpp autorité sportive yi moom président FIFA ak délégation am tey jii ci ngoon sax la ñuy daal di bawoo fii Ndakaaru daal di ñibbi di ab visite bi nga xamante ni daal ñu ngi koy amal ci contexte bi nga xamante ni ñu ngi waajal lii di élection ngir jiite kon boog lii di confédération africaine bu football fukki fan ak ñaar ci weeru mars ca Maroc kii di maître Augustin Senghor di njiitu fédération sénégalaise de football moom itam maa nga ca samp ndëndam ngir daal di kon bokk wuutu kii di Ahmad ñu daal di waxtaanee wàllu football ak ndam gi nga xamante ni démb PSG am na ko ci wàllu 8e de finale Ligue des champions ca Camp Nou ñoom nag dañoo daal di daan 4-1 ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa FC Barcelone bu Lionel Messi 4-1 Lionel Messi sax moom moo njëkk a dugal ab penalty waaye ba yëf yi weesoo kii di Kylian Mbappé moom moo ci gën a ràññeeku jot a dugal 2 but beneen but Paris Saint-Germain ko dugal nag moom moo di Moïse Kean jàppale nag ci taarix guléet nag équipe bu France di daal di am ndam foofu la ci Camp Nou di stade bu FC Barcelone ci match démb bi sax Idrissa Gana Gueye jot naa joué laata ñu koy remplacer ndax moom dafa teel a jël ab carton jaune ba ñu ñëwee nag ci seconde période bi si la ñu ko daal di génne ngir moytu mu daal di jël geneen carton di carton rouge. Liverpool bu Sadio Mané démb itam daal di am ndam ci digganteem ak doomu Allemagne yi di waa Leipzig Sadio Mané ràññeeku si jot a dugal ñaareelu butu équipe bii di Liverpool kii di Mohamed Salah moom moo njëkk a ubbi score bi 2-0 pour équipe bi nga xamante ni moom moo di kon bokk Liverpool jàppale ni itam match kooku ñu ko doon amal ca Budapest ca Hongrie Leipzig nag mënut woon recevoir club bu anglais bi di Liverpool ca dëkkam ca Allemagne ndax yenn ci ay dogal yi nga xamante ne daal dañ ko daal jël ngir moytu li nga xamante ne daal moo di mbas bi ndax xam ngeen ni foofulee ca Angleterre lii di variant britannique bi bokk na ci yi nga xamante ne mooy gën a rey ba tax na Allemagne jël dogal ni daal képp ki nga xamante ni daal da nga bawoo foofule doo wàcc dëkk boobu nga xamante ni daal moo di Allemagne leneen li nga xam ne mën nañ ko wax ci gile 8e de finale aller Ligue des champions jàppale ni tey ji danañ ko daal di yeggali ci bu 20h jotee diggante FC Porto ak Juventus de Turin beneen ba FC Séville moom mooy daal di dalal doomu Allemagne yi di waa Borussia Dortmund ñu daal di dellu suñu réew waxtaane wala bokk
dem ca Mauritanie waxtaanee lii di CAN U20 bi di Coupe d'Afrique bi nga xam te ni dañu ko daal di jagleel équipe nationale junior yi lii di première journée bi daal nañ ko jeexal niki démb ca Mauritanie googule Gambie moom Maroc ka daal di daan benn bal ci dara Ghana moom daal di tër yu metti sax ñii di waa Tanzanie ñeenti bal ci dara lii di deuxième journée bi nag danañ ko daal di door niki tey jii ci bu 19h jotee Mauritanie mi ko organisé moom dana tas ñii di waa Mozambique ñaari équipe yooyu lépp seen ndorteel gi lay jongante dañoo daal di ñàkk seen premier match yi 16h Cameroun ak Ouganda danañu daal di tase ñoom ñaar ñëpp nag jotoon nañu am ndam ba tax na ko ca am ndam tey jii di nga foqati li nga xam te ne daal moo di première place groupe googule ñu daal dellu suñu waxtaani wàllu tennis ak Ndakaaru nga xam te ni ma ngay abrité ab tournoi international junior lu tolloo ki téeméeri doomu aadama bawoo ci dëkk yu bëri daal di ñëw fii nii suñu réew ngir daal di teewee ci gile jongante nga xam te ni daal dinañ ko door fukki fan ak juróom nar kaa jeexal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février ci club olympique bu Dakar bi nag moo di ñeenteelu édition am na fukki doomi Sénégal yi nga xam te ne daal ñoom ña nga ca dañuy daal di déglu sax Bay di Dieng moom mi nga xamante ni moom moo di co-directeur bu tournoi ITF junior bu tennis bu Dakar ñu déglu ko ci téléphone yi suuba ñoom. li ñu mën a jàppagum mooy Sénégal dafa am fukki joueurs yu joué 6 ci góor yi ñeent ci jigéen yi ci góor yi dañuy am chance mën a gagner tournoi bi ndax suñu doom Seydina André nekk tête de série numéro 3 léegi nag dafa mu ngi dëkkam depuis 1 an nag la commencé tournoi international yi te mu ngi ci bu baax a baax daal li ñuy jàppagum mooy tournoi bi muy commencé daal démb ak tey la doon kii premier tour bi li ñu mën a wax mooy déjà niveau bi dafa kawe ndax ñi ci ñëw Sénégal ci téeméeru joueurs yi joué tey 90% joueurs yi bitim réew la ñuy jóge dañoo jóge ay dëkk mel ni France Maroc Égypte Autriche États-Unis Suède ak yeneen dëkk Europe yooyu ak Russie sax bokk nañ ci tournoi bi loolu moo tax tournoi bi gën am intérêt. kon mbokk Elhaj Assane fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi. jërëjëf Cheikh Tidiane ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi. àdduna yàgg na waaye ëllëg ci démb lay jóge déglu leen ma. maa ngi leen di nuyu mbokk yi xam sa démb xam sa tey mooy turu projet bu bees bi nga xamante ne mu ngi soxal jaar-jaaru Sénégal Goethe Institut moo ko daal di lancé dañ ci déglu Boya Fall di directrice bibliothèque et centre d'information bu Goethe Sénégal. li ñu soxal daal mooy dundal littérature sous toutes ses formes dina jéggi sax li nekk ci biir livre yi parce que dañu xam ni ne société yi ñu bokk société orale la te comme que dañoo bëggoon boole tradition ak modernité ñu choisir ay podcast ci wolof ak ci français pour gën a mun a wax ak suñu public cible parce que jeunesse bi lañu ciblé ci projet bi bien que ñëpp mun nañ cee bokk ci projet bi ñëpp xaj nañ ci dañu remarqué ne l'histoire ci boppam dañ koy bind ci livre yi mu toog ci bibliothèque yi ak yooyu te xale yi duñu dem forcément ci bibliothèque yi di àbb ay livre histoire pour xam seen démb loolu moo tax ñu ne xaaral ñu def ko version boo xamante ne ku yor sa téléphone portable mun nga koo télécharger foo munti nekk mun nga ko déglu liñ ci gën a soxal tam mooy xale yi ñu gën a xam fi ñu soqee ko xam ne ay jàmbaar ñoo nekk ci réew mi ñu identifié wu ci ak jàmbaar yooyu. docteur Massamba Gueye moom mooy nettali jaar-jaar yi moom itam la ñu dénk direction artistique projet bi jaarale ko ci bërëb bi nga xamante ne moom moo ko jiite di Kër Leyti épisode bu njëkk bi nag ñu ngi koy jégleel ñeenti président yu Sénégal. waaw bu njëkk bi ngeen njëkk a déglu moom mi ngi wax ci ñeenti président yi nga xam ne ñoom la Sénégal am ndax bi ñuy waxtaan ak yenn gone yi dañoo seetlu ne gone yi nga xam ne ñoo judd 2000 bi président Abdoulaye Wade di jeexal fukki at ak ñaar lañ am gone yooyu tey boo xoolee am na ñaar fukki at ak benn kon ñoom président Senghor xamuñu ko ñu ne kon ndegam réewum Sénégal la ñuy wax dañ leen di wax seen Sénégal bi ñu dund ñoom ñan ñoo ko jiite woon ak ñooñu fu ñu jógee bu ñu jógee ci loolu nag soog a dellu ginnaaw nag wax leen Sénégal boobu fan la jógee Sénégal googu kan moo ko sos Sénégal googu lan mooy ay jaar-jaaram Sénégal googu lan mooy jalooreem ci àdduna yan mag ñu baax ñoo fi newoon muy magi diine muy magi bindkat muy magi borom xam-xam muy magi politique muy magi tàggat yaram kon du ñu bàyyi dara ci waxtaan yu gàtt lay doon ñu def ko ci wolof ak ci tubaab ndax dañuy sóoraale ñi nga xam ne ñoom ci seen bopp xamuñu fu réew mi jógee moo tax nag ci njëlbeen gi ñu ubbee ko njiiti réew mi. talaata ju jot ak
ajuma ju jot daañu kon teg en ligne benn épisode bu bees ci podcast yi jaarale ko ci site internet bu Goethe Institut Sénégal waaye mbébét bi itam moom mooy fexe ba élèves yi ci école yi mën ci jot fii la ñu yem kon mbokk yi ci seen chronique culture di leen jaajëfal ci déglu bi dig daje ëllëg incha allah. ba mu woppee nag 1942. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS. seen cuuraay raktak bi rey yooyu seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ginnaaw massage bu Ousmane Sonko ba ñoo nga léegi ca ramassage bu ñooñi Sonko yi yëral xët mu njëkk Le Quotidien bind na ne waa police ñoo ngi waajal ab opération ngir ramasser ñi jàppal tànk Ousmane Sonko ci parti Pastef donte am na ñu ci teg loxo jàpp gi jeexagul ñoo ngi wër ñoo xam ne liñ leen di wëre moo di dañoo def ay audio ñu dégg leen ca ñuy woon nit ñi ñu fippu ci réew mi ak di tëkku ay kilifa yu nekk ci nguur gi ak ci journaliste yu nekk ci réew mi benn groupe WhatsApp boo xam ne ña ca nekk nee nañu ñoo ngi bokk ci parti Pastef dafa ami audio yu ca senne waa police jot ca ñu cay dégg ñu naan nañu taal entreprise yi France moom ci réewum Sénégal bu ñu ca noppee indil takk dere seytaane Vox Populi xëy di ñu leeralal ci xëtam mu njëkk li waral ba waa DIC division investigation criminelle teg soog waa kër Sonko yi ñaari enquête yi ñuy def mu jëm ci mbiri atteinte à la sûreté de l'État moo waral ba am ñu ci xàmmee ba tax ñu teg leen loxo ci Ndakaaru ak ci fu bari ci réew mi gis nañu ay message menace de mort yoo xam ne administrateur bu parti Pastef jabaram ci loolee la ñu ko tëye ca yoon naka noonu it yeneen responsable bu parti Pastef fii ci Ndakaaru la si ne kay nañu du loolu rek moo tax ñu leen di rëbb ak di leen wër li tax ba état bi mayul sonkiste yi fu ñu yàq seenu nag moo di nee nañu dañu yore ay image yoo xam ne rafetul ci deru Macky Sall ñuy menacé ne danañu ko tasaare tas ko wisaare ko moo waral it ba renseignement généraux yi ci réew mi jëkk porté plainte gi Mahmoud Saleh porté plainte laas nee nañu bokk na ci lu yokk joote ji coordonnateur Pastef bu Ndakaaru ak jabari administratif parti Pastef journal las xamal nañu ñoo nga ba léegi ci loxoy takk dere ñu leen di enquête libération nañu Biram Souleye Diop administrateur bu parti Pastef jabaram ji ñu tëye ca dikk Patricia Mariam Ngandou la tudd responsable commercial la ca Sen7 Group la ñu koy toppee yépp nag moom soxna si weddi na ko nee na taqiwu ci laalewu ci bañ na ko sax ba bokkul ci benn parti politique keneen ku nekk ci loxoy alkaati yi di Abbas Fall ñu koy enquête libé nee nañu moom nanguwuta sax tontu ci laaj ji ko enquêteurs yi di laaj yéenekaay bi dañu fi ñu toll nag bu ñu moytuwul bukki bi fi màtt ñu bari moo leen nar a màtt ci réew mi mu di article 80 bi moom la parquet bi génnee teg ngir gën a taral tuuma yi ñu leen di toppee topp leen ma ñu toppi enquête yéenekaay mi xëy toppi tànk yu waa section recherche ci at yi ñu weesu li ñuy dégg section recherche ci réew mi bari na bi ci mujj moo di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr te bu njëkkoon waa DIC di division investigation criminelle ñoom lañ doon dégg ci yu bari léegi nag section recherche la ana lu andi loolee enquête dina kay xëy na ci def gëstu bu yaa l'observateur moom xëy gëstu ji ay xibaar ci lettre bi juge bu 8e cabinet bind président assemblée nationale ngir ñu dindil ko immunité parlementaire bu Ousmane Sonko l'observateur nee nañu ca lettre ba x gi ñuy wax amu ca turu Ousmane Sonko carrément ak clairement moom la ñu ci tudd sur soit moom xëy ñu tudd turu honorable député Aïda Mbodj ngir wax ñu ne bés bu ñu demoon tey ba war a yegg ci dindi mbalaanum kiirlaayu Ousmane Sonko ci assemblée nationale moom Aïda Mbodj moo koy solal robu avocat député Ndeye Fatou Ndiaye bu parti réew mi sur soit xamal nañu ne bokkatul léegi ci commission ad hoc bi biig la ñu ko génnee lise ko nañu lettre bi non inscrit bind président assemblée nationale moo waral loolee ci la ñu génnee député Ndeye Fatou Ndiaye bu parti réew mi dugal ca député Cheikh Bamba Dièye ngir mu représenté non inscrit ci commission ad hoc bi commission ad hoc boobee ak plénière yi lise ko mi ngi ñuy dëggalal ne Aïda Mbodj mooy ki fa war a taxawal Ousmane Sonko ngir défendar ko démb ci talaata ji Ousmane Sonko ak i aliyem lise ko nee nañu ci lu kenn yëgul daje nañu ci ay yaayam te décision ba ñu fa jël wane na ne Ousmane Sonko dana dem wuy ji commission ad hoc ba ñu ko sampal ci assemblée nationale Walf Quotidien nañoo coowal massage li tax ñuy ŋawte Ousmane Sonko ak di ko jaaba jonge fu nekk ci réew mi am na ay magistrat yu jàpp ne ku ko ci mandat dépôt rek doxaloo yoon ki wax ci journal bi donte bëggul ñu xam mooy kan wax na ne amul benn juge bu sérieux buy nangu yóbbu Ousmane Sonko kaso ci coow li journal bi di Walf Quotidien jàngee ci ne doyen des juges ak juge d'instruction yu war a lijjanti coowal massage bi ñoom ñooñee la ñu cay dànkaafu coowal massage boobee amoon ci Sweet Beauté lii Quotidien gis na ci ñetti mbir yoo xam ne jàpp na ne ku yedd Ousmane Sonko ci loolee nga koy yeddee ba ci njëkk moo di lan moo tax bi mu yëgee li mu yëg ci yaramam demul cëb kinésithérapeute ngir mu maase ko waaye di dem ci maasekat bu jigéen bali ko ci fekk ko ci ñaareel bi di li mu jël coow li def ko mbirum politique ñetteel bi di li mu ne ay militangam nañu jóg fippu jàngalekat yi réew mi ndax duñu yegg ci fippu ne coronavirus bi mi ngi leen di wan lu dara jarul La Tribune wax ñu ne kuréelug jàngalekat yi di CUSEMS ñoo xam ne ci seen jëmi bopp ne bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi faat na fi ñaar fukki jàngalekat. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS. seen cuuraay raktak bi rey yooyu seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi
ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm na ko noonu yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM bokkoon na ci ne ay xibaar mbokk yi wàllu ñàkke gi ñeel jàngoroy coronavirus ak ñàkk yu njëkk yu Sénégal di jot tey jile 200 junniy ñàkk yoo xamante ni ñu ngi ko nangoo ci laboratoire bu ñu duppee Sinopharm xeetoo ci réewum Chine ñetti waxtu ci ngoon gi la ñàkk yi yegg si aéroport international Blaise Diagne yenn ci xibaar ne président Macky Sall dina fa teew njëgu ñàkk yooyee duggagum Sénégal 200 000 vaccins ci ñaari milliards yu tegal ñaari téeméeri million la wala ñaari téeméeri junniy million immunité parlementaire bu Ousmane Sonko di raayu kiraayam ak yëkkati géem déet assemblée nationale woote na ci ndaje tey jii ci wàllu plénière ngir rek daal di valider commission ad hoc bi nga xamante ni moom lañ taxawal altine ju ñu génn foofee ca penc ma ngir waxtaanee lu ni mel wàllu xibaar bokk na ci ndorteelu koor ak chrétien yi Sénégal tey jii di rëb ñeent fukk ci fan fas yéene dellu suñu borom gën caa dellu bokk wala yokk jaamu gi waaye ci contexte boo xamante ni jamonoy coronavirus la moo waral kilifay jàngu bi yëpp ànd maase ci digle ak moytu ci mbooleem jàngu yu Sénégal demaloon nañ leen ak Hadj Seydou Nourou Ba ca paroisse Saint-Paul bu Grand Yoff fii ci Ndakaaru Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi Elhaj Assane ci micro bi soxna Yacine Pouy ci wàllu digital gi ci kanam tuuti penco gi RFM tey jii wàllu presse bi la ñuy waxtaanee ak Mamadou Thior bi jiite CORED mooy kuréel gi ñu taxawal ngir ak cellal ñeel métier tasam xibaar naka noonu it suñu naatangoo Daouda Mine di njiital IGFM la ñuy waxtaanee rek mooy wàllu traitement maanaam càmbar ak doxalinu taskatu xibaar yi ci mbir mi lëmbee réew mi jamono yi di mbiri Ousmane Sonko ak soxna su naan Adji Sarr ni ko presse bi di liggéeyee ndax lu war laam déet lees ci war a jubbanti nees ca war a taxawee mooy waxtaan weeg pencoo ci kanam tuuti ginnaaw si antenne beeg yéen ci geste barrière bu ñu ko fàttee lu nu mën a waxtaanee leneen it ñu ba xel jàngoro coronavirus ak yokk gi saa su ne 200 000 vaccins ñoo yegg si naam ñu koy sante borom bi waaye bariwul noonee ndax sunu askan 16 millions de sénégalais kon ñu wéy di masque wu di raxasu fileeg ñàkk yi mat ba ci ñëpp ba ci waa ngaaw bu Mouhamed Ndiaye ñu yendu ak jàmm.